bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala almabuusi rahmatan lilaalamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ñu déglu fii ci iRadio seen mbokk seen wëlëre seen xarit seen am di jàmm imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dégtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko ad diinu nasiha la religion c'est le bon conseil ñu leen di nuyu yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp moo xam Sénégal ngeen nekk di ñu déglu moo xam bitim réew di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant sunu boroom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ni moom rek moom dong moom kese mooy almustaan lu mu def jàppandi ak yombal mu sotti dal di antu lu mu deful jàppandi du sotti du antu kon bu ñu mënee taxawee émission bi di ko def ngeen mën cee jot di ko déglu xéewal la boo xam ne mi ngi ñu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm bu baax a baax moom mi ñu may kon wér ak tal ak as lëf ci xam-xamul islaam bu ci li ñuy tibbee li ñuy laay biir suñu bopp lu jiitu ñu leen ci laay biir di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu fànqal ñu covid 19 bi mu defal ñu tawfiq defal ñu woyefal ba ñu mën a wàccoo ak mesure barrières yi ci wàllu loxo yi set ci wàllu masque yi ak moytu jaxasoo mbooloo yi sunu kéem kartan waaye tamit ci wàllu mesure barrières yi nga xam ni ci wàllu diine la jëm te muy baril istixfaar sunu bàkkaar yi bari na baril tuub sunu mooy yàlla yi bari na su ko defee istixfaar ak tuub mooy delloo musiba ak balaa bàkkaar yu bari rekk mooy gàkkal suñu digganteek borom bi subhanahu wa taala te bàkkaar bu baree borom bi subhanahu wa taala day bale di bale waaye am na fu muy toll dina am jeexital yuy feeñ di wane ni sori nañ ñu ngi nuur ci bàkkaar war nañu dellu ci istixfaar war nañu dellu ci tuub ngir borom bi subhanahu wa taala taxawuñu dimbali ñu jàppali ñu xettali ñu ku nekk nag ci ñun dafa war a jàpp ne kon yàqu-yàqu yi am tey ci kaw suuf ci wàll bu ne ci mbokkoo bu ñuy dog ci alal bu ñuy yàq ci jikko yu yàqu ci njaaloo bu tasaaroo ci yàq der bu tasaaroo ci foqar ci loo moomul ci jéggi fi nga war a yem ci jaay doole ci xiyaana ci wor ci yàq der ak yu ni mel yooyu yëpp ci ay xeetu bàkkaar ku nekk suñun war nga jàpp ne yow yaay nekk di dund ci bàkkaar ba tax balaa yi ak musiba yi wàcc ci kaw doomu aadama yi bu ko defee li tubaab di wax nga def autocritique ku nekk nga seetaat sa bopp loolu lislaam jàngale na ko seetaat sa bopp surveiller sa bopp muy muhaasaba ak muraqaba waaye bu fekkee da nga jàpp ne lu fi yàqu lu fi jaaduwul lu dul dëgg lu rafetul ñeneen ñi la du man kon bu boobaa nag yaa ngi nax sa bopp waaye danga war a jàpp sax ne lu fi rafetul lu fi ñaaw yàqute bu fi am danga war a jàpp ne man mii am naa ci masuuliya am naa ci responsabilité am na lu ma def am na lu ma taxawee am na lu ma seetaan am na lu ma wax loo xam ni jaaduwul loo xam ni borom bi gërëmu ko loo xam ni bu ñëpp defoon loolu wala wax loolu wala taxawee noonu jàmm du am fitna mooy am ci diggante nit ñi kon ku nekk suñun na nga xool sa bopp
xam ne yaa njëkk a nekk responsable ci sa bopp ak ci ni nga nekkee ci biir société bi. ki nga xam ne nag yàlla dénk na ko nguur moom it ya borom bi dina ko laaj yowmal qiyaama na mu yore woon nguur, ndax nguur ci lislaam du pour noos ni ñu koy waxee ci wolof, du pour nguuru, waaye kóllëre la sa diggante ak ñi nga xam ni yaa leen yilif. kon borom bi daf lay laaj yowmal qiyaama ndax ñoom lañ doon xaar ci yow ci nga taxawee seeni soxla ndax taxawee nga ko sa kéem kartan. ni ko alquran waxee ci suratu nisa, inna allaha yamurukum an tuaddu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna naas an taxkumu bil adl. firikat bu mag boobu nga xam ne mooy al-Qurtubi, firikatu alquran bu mag, wax na ni aaya bi daanaka mooy lijjanti diggante ki nga xam ni moo yilif ak ñi mu yilif. te ki nga xam ni moo yilif am kilifteef, borom bi subhanahu wa taala nee na ko kilifteef bi kóllëre la, amaana la, c'est un dépôt sacré. dénkaane la boo xam ne waroo ko wor, te ni nga koy waree mooy contraire u amaana mooy xiyaana, mooy trahison. ni nga koy waree mooy bañ a taxawee li nga war a taxawee askan bi sa kéem kartan te ci tayeef. li nga xam ni nag tayuloo ko wala rëcc la wala li nga xam ni mënuloo ko, bu boobaa loolu du dugg ci xiyaana, du dugg ci wor. kon ki nga xam ni dafa yor kilifteef ndax xam ni du pour noos, lu bari sax dafa war a toog di xalaat ci mbiru askan bi, sax di jooy li nga xam ni xam na ni war na ko taxawee te nam ko taxawee matul wala am na ay rëcc-rëcc. te it yowmal qiyaama borom bi dina ko laaj, ndax ku nekk suñun responsable nga. la ca gën a néew mooy nga responsable ci sa bopp ak ci sa njaboot ak ñi nga yilif. rawatina nag ki nga xam ne nag responsable ndax yore nguur, ku nekk rek sa responsabilité fa mu toll na nga xam ni atte bu toll noonu moo lay xaar yowmal qiyaama. ba tax kon yore nguur lu doy waar la, lu yéemale, lu raglu la. merub yàlla bi mën na laa jege lool yow mi yore nguur, waaye ngërëmu yàlla it jege na la bu fekkee rafetal nga, teg lépp ci màndute, tëddee njaaxanaay, toppatoo askan bi sa kéem kartan, rawatina ñi gën a néew doole. ku nekk nga fexe ba mu jot àqam. ni ko Aboubacar radiallahu anhu waxee woon ci discours am ba muy bañ ko ne jiite ñu yow Aboubacar, mu woote ci jàkka ji wax ne képp koo xam ni néew nga doole dinaa fexe ba nga jot sa àq. képp koo xam ne nag danga jël àqu nit, na nga xam ni état bi dina jëflanteeg yow. kon ki yore nguur noonu la war a doxalee. moo tax Abu Dar bi nga xamee ni wax na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko man tabboo ma de, joxoo ma benn pal, te yaa ngi tabb nit ñi di leen def ay gouverneur ci gox-goxaat yi, man joxoo ma benn pal, te xam nga ma, jege naa la ak lu ni mel. yéen saa salaam ne ko Abu Dar te ngaa bàyyi noonu rek, ndax yow daif nga, maanaam da nga nekk koo xam ne da nga lewet lool, bëri yërmande lool, ba nga xam ni ku bëri pexe ak yu mel noonu doo mën a lijjanti ay mbiram. moo tax duma la jox pal ci wàll boobu, ndax ñii di ko bëgg di ko xëccoo yowmal qiyaama de nadaama lay doon, rëccu, xasara ak torox tànge ak toskare, lu dul ci koo xam ni ndombal tànk bañ ko takkal taxawee na ko na mu waree xaq adaiha. te loolu mbokk yi yombul de. yor réew ay million doomu aadama, ku ci nekk àqam ak yelleefam nga sàmm ko na mu waree, ku ci nekk lam soxla nga taxaw ci sa kéem kartan, lépp tëddee njaaxanaay, loolu yombul de. moo tax ñi xëccoo nañ ma jox nguur, nañ ma jox nangam, nañ ma jox mairie bi, nañ ma jox quartier bi, nangam ak nangam, xëy na ñàkk xam lu mel noonu moo tax ñu koy xëccoo. suñu xamoon lu mel nii kenn du ko xëccoo, ku nekk sax da ngay toog di xaar naan yàlla buñ ma ko jox, ndax bàkkaar yi may ragal toggoo ci loolu. nit ñi topp la ne la ñun ñoo la wóolu, ñaan la ko ba jooy sax, nga doog a wax ne comme rafet ngeen jort ci man, xaaral ma jéem. te bu boobaa borom bi dina woyefal yan bi, ndax du sax yaa ko bëgg, waaye tamit sax am nga yéene taxawee ko ci anam bu rafet. kon ki nga xam ni moo yore nguur, loolu mooy responsabilité am.
rafetal taxawu askan bi kéem kàttanam bañ leen a wor ci dara. amaa nag rëcc-rëcc ak tële loolu yëpp mën na am ndax borom bi subhanahu wa taala rek la loolu dul dal. waaye bu ko defee nag kon ki yore nguur déglu ñi mu séqal askan bi di shura di faral di waxtaan ak ñoom ki nga xam ni sax àndul ak moom mu may ko nopp bu baax te xam ne ci njabootam la bokk. loolu dafa bokk ci ni ñu yoree nguur gu rafet ci lislaam. ko defee nag di jooyanti saa su ne di jooyanti saa su ne di jooyanti saa su ne loolu lu am solo la. ñi nga xam ne it ñoom ay citoyen lañ ñoom it am nañu àq ak yelleef, am nañu it ay wareef. mooy di rafetal, mooy bu ñu amee lu ñu wax ci réew mi ni muy doxee ñu wax ko, waaye nag ci anam bi ko lislaam jàngale, mooy mu ànd ak yar ak teggin, tegu ci dëgg, tegu ci ay firnde. lenn ci sos ak xaabaabal ak ëppal ak yàq ak tooñ ak jalgati bañ cee lëmasu. loolu it lu am solo la. ànduma ci nguur gi ni muy doxee taxul lislaam may la nga def lu la neex, wax lu la neex, rawatina yàq ak taal fitna. kon loolu lu jara bàyyi xel la. su ko defee kon war nañu xam ne suñu bëggee sunu réew walla réew bu mu mën a doon am jàmm, mooy ku nekk dangay wax jàmm di ko dox, te ku nekk tamit yaa ngi seet ndax ni nga nekkee, bu ñëpp nekkee woon ni nga nekkee, bu ñëpp dee wax li ngay wax di doxal li ngay doxal, ndax jàmm dana mën a am, ndax kóolute dana mën a am, ndax wormalante dina mën a am, ndax nawlante dina mën a am. kon loolu ku nekk war nga ko laaj sa bopp. li gën a yomb nag mooy nga ne ñeneen ñi ñoo yàq, ñeneen ñi ñoo baaxul, ñeneen ñi ñoo jubul, ñeneen ñi ñoo dul nitu dëgg. waaye yow mi bëgg njub, est-ce que jub nga? est-ce que yaa ngi jéem a jub? yow mi ne dañ maa tooñ, est-ce que yow it nekkoo di tooñ? yow mi ne li ma ñor mooy askan bi, est-ce que li ngay wax di ko dox mooy njëriñu askan bi? loolu yëpp lu jara seet la. yow mi wax ne dañ maa dégluwul, dañ ma joxul sama àq ak yelleef, est-ce que yow déglu nga say nawle? est-ce que nangul nga leen seen àq ak yelleef? lu jara laaj la. ndax yow bu fekkee ni da nga ne man dama bëgg ñu déglu ma, dama bëgg nangam, te yow doo déglu kenn, ku wuteeg yow xalaat nga am lu ñaaw loo wax ci moom, ba léeg-léeg sax nga tudd ci ay waajuram wala waasoom wala gox ba mu dëkk wala diineem ak yu ni mel. loolu yëpp kon day wane ni ku nekk suñun war na defaruwaat. mooy li ma wax sànq, ku nekk war na kon xisaab boppam, gën a seetaat boppam, gën a surveiller boppam, muhaasaba ak muraqaba. lu am solo la. loolu rek doy na programme. ku nekk bu jéemoon lool rek lu bari dana sotti. waaye mel nu la neex, di def lu la neex, taxawee lu la neex, ba pare nag bu amee lu xew nga ne lu tax kële moom def lu ko neex, taxawee lu ko neex, wax lu ko neex. te ñëpp gis nañ léegi ci réew mi fi mu nekk nii ak réseaux sociaux yi dëgg màndute, waxte dëgg rek tax laa jóg, bañ a xeebal kenn àqam ak yelleefam, nawloo nit ñi, xam nañu léegi lu néew la ci réew mi. te loolu day baaxul. kon yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ñu dellu si ki sunu sago, ñu moytu it faj mer ba xaabaabal ci. parce que l'islam ba mu waxee ni bul tooñ, wax na it ku tooñ yoon am na fa lu mu war a lijjanti ak yow sa dëggante ki nga tooñ. l'islam taxul mu wax ne ki ñu tooñ nu ko neex lay joyante lañ ko tooñ. ndax bu dee loolu rek dana indi li tubaab di wax transgression, mooy di nga mujj dem ba ëppal ba jéggi tooñ bi nga ne woon da nga koy faj, indi xaabaabal. wala taatadu la alquran wax, bu leen jéggi fi ngeen war a yem ci laaj seen àq wala boog joyanti tooñ. kon loolu jara bàyyi xel la.
su ko defee réew mi ñu nekk rawatina réew moo xam ne dañu ne 70% téeméer yoo wàññi juróom-ñaar fukki ya amuñu 35 ans nga xam ne kon réew ndaw la bu ko defee ndaw yi kon dañ leen war a gën a orienté ci ñu xam ne réew mi seen loxo lay mujj kon ñu rafetal doxalin yi ñu bañ a yàq li nga xam ni ñi leen jiitu sonn nañ ci moo xam am na lu leen rëcc moo xam am na lu ñu def loo xam ni xëy na nañ ko defee du noonu te loolu tax lu yomba wax la ndax boo nekkuloon ci seen jamono dund lañ doon dund xëy na day yomb loolu nga ne defuñu dara wala nañ ko defee du noonu waaye yow daal fexeel ba li nga xam ni nen bi nga xam ni yegsi na ci yow parce que judd nga ba fekk fi réew moo xam ni am na lu fi nekk bu ko defee nga yow nga seet nooy joyante ak nooy rafetalee nooy tabaxee réew ay ati at ay siècle lañ koy tabax kon mi ngi noonu su ko defee yàlla na borom bi subhanahu wa taala def tawfiq bu ko defee xale yi kon bu ñu nangu kenn di leen jëfandikoo ci lu mu mën a doon ci jëmaleen loo xam ne day yàq seen réew ci jëmaleen ci ñuy xeexante ci seen biir di yàq loolu yëpp daal amul benn njëriñ buñ ko nangu waaye lu leen nit mën a wax ñoom xale yi nañu teewlu bu baax déglu ba xam lii lan moo ci njëriñu réew mi lan moo ci seen njëriñ ak it rawatina ñi nekk jullit luñ leen mën a wax nañ ko natt ci balance lislaam waxtaan ci ak boroom xam-xam lislaam yi waxtaan ci ak seeni kilifa ba lu ñuy dugg rek mu nekk loo xam ni ci anam bu rafet lay doon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.